mbokk internet di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma indil leen benn histoire boo xamante ne benn waay moo nekk ci ay jafe-jafe yi mu nekk nag mbokku internet yi muy soxla rek internet yi képp ku ko mën a jàppale ci solution ndax nag cri de cœur la waxee sonn na rek vraiment bëgg na ku ko jàppale. beneen bi aussi ma leen di fàttali ne képp ku fi envoyé sa histoire mu yàgg rek mun nga ma kaa envoyé waat parce que dafa am ay histoire yoo xamante ne dama xamul ndax nettali naa ko ou pas te ñu ngi ci kaw am na yu ma xam ne moom xam naa ne nettaleeguma ko mais am na yoo xam ne dafa jaxasoo ci sama xel ndax jàll na wala jàllul waaye yéen ñi moom histoire yi rek mun ngeen koo envoyé waat comme ça bu fekkee jàllul ma daal di koy partager ko mbokku internet yi. lii nii benn waay la waa ji nee na moom yàlla dafa def depuis ba mu nekkee xale la ko rab toppoon nee na nag mbokku internet yi bi mu demee ba nekk mag ñu koy wax ne yow danga amee gelu rab nee na gëmu ko woon nee na nag mbokku internet yi li mu njëkk a seetlu mooy ay mbiram dafa jafe woon lool lépp lu mu dugg rek projet yooyu dafay daal di yàqu dem na sax ba bu amee jigéen sax ku jigéen ki daf koy daal di bàyyi te du xam lan moo tax mu bàyyi ko mais nee na au début gëmul woon affaire de rab mu jàppoon rek xëy na lu jotagul la bis bu jotee yomb waaye nee na daal depuis 2014 la seetlu ay mbir parce que nag bi mu commencé màgg di gën a dëgër mu fàttaliku 2014 ba suñu jooni yàlla tey jii nga xamante ne actuellement nii muy waxee ñun am na 28 ans ba jàpp 30 ans sax nee na mu xalaat depuis 2014 la soobu woon ci ay mbir pour réaliser ay projet am waaye nee na bu xalaatee 2014 ba 2016 rek fi mu jot a jaar yépp nag nee na ci la commencé carrément mbokku internet yi xam ne moom mii daal vraiment dafa daal di amee li nga xam ne moo di gelu rab biñ koy waxa nee na mbokku internet yi mu daal di ciy jóg di forcer ba yàlla suturaal ko mu daal di ubbi li nga xam ne mu daal di wut métier parce que au début métier sax nanguwu ko woon a am mais bi mu demee bay gën a nekk mag nag mu daal di wut métier nee na bi mu wutee métier yàlla suturaal ko moom métier bi mu necc ba mokkal nee na bi mu mokkalee nee na après yàlla dimbali ko nag mu daal di beru nee na mbokku internet bi mu beroo mu commencé nag yor propre atelier wam nee na mu ne xaaral mu daal di commencé nag wut gel comme au moins mu daal di takk jabar parce que nag wax dëgg fa yàlla ku am 28 ans war ngaa mën a sóobu ci mbiruma takk jabar nee na mbokku internet yi bi nga xamee ne am na benn gel bu mu doon génnal nee na au début gel bi bëgg ko lool mu bëgg gel bi waaye nee na gel bi dafa jékki-jékki rek mbokku internet yi daal di koy bàyyi nee na bi mu laajee gel bi lu tax gel bi bàyyi ko nee na gel bi joxu ko benn raison bu valable bu tax gel bi bàyyi ko mbokku internet yi nee na nag mu daal di jaaxle ci yàlla mu xam ne nag kon liñ ko ne moom mi dafa amee geru rab bu soxor mun na nekk dëgg nee na mbokku internet yi mu tàntewaat ak beneen gel nee na gel bi dawalaat ba mu yàgg au début bëggu ko nee na ba mu yàgg rek gel bi jékki-jékki tamit daal di koy bàyyi nee na nag mbokku internet yi bi ko gel bi bàyyee nag mu daal ne kon moom daal faru rab gelu rab biñ koy waxal dëgg la nee na mu dem ci benn sëriñ bi seetal ko nee na ba ko sëriñ bi seetalee nee na sëriñ bi daal di ni ko yow danga amee gelu rab te gelu rab bi nga amee dafa soxor torop moo lay waral lii yëpp nii di la dal nee na mbokku internet yi mu daal di ciy commencé nag demaat ci beneen sëriñ nee na bépp sëriñ bu mu dem rek même chose nga koy daal di wax waaye nee na mu nekk ci jaayante ba yàlla def nag mu nekk ci atelier wam bi mu ubbil ko boppam parce que dafa beru woon mais amagul woon atelier nee na bi ko yàlla defalee mu ubbi atelier wam nee na mu nekk ci di ñaw di commencer di liggéey di réaliser mais nee na mbokku internet yi atelier bi mu ngi ko ubbi woon fii Sénégal waaye nee na dafa jékki-jékki rek daa di mer rek te nee na xamul lu ko kenn def nee na li ko njëkk a jaaxal nag mooy du jage nit bu gisee mbooloo rek day mer bu gisee ay nit yu bari rek day mer nee na colère boobu moo ko topp ko mbokku internet yi ba mu daal di tëj atelier boobu mbokku internet yi mu ne ko mujjee naa metti de cey yàlla ma ne ko ca cey nee na ba mu tëjee atelier bi mu daal di ne xaaral mu génn Sénégal xëy na bu génnee Sénégal dina tane nee na mu daal di dem ci benn réewu Afrique actuellement nii muy wax ak ñun nee na bi mu demee ci réewu Afrique boobu noonu nee na mu nekk fa di jaayante yàlla defaat mu am fa gel nee na mu nekk ak gel bi
nee na ba yàlla dogal mu jékki-jékki daal di ubbi atelier foofu nee na bi mu ubbee atelier nga ne yàlla suturaal ko muy ñaw comme ni mu leen ko waxee mu commencé di réaliser en même temps di génn ak gel bi nee na mbokku internet yi moom daal mu dem ba clientèle bi commencé bëri rek nee na comme d'habitude moom daal bu clientèle bi commencé bëri rek day mer ne clientèle bi commencé bëri mu commencé dajale xaalis rek nee na mu mer nag client bu fa ñëw rek mu mere la nee na ba mujj gi atelier bi gisatul kenn nee na gel bi tamit fekk na dajale woon na xaalis su bëri bi mu commencé am ay clientèle nee na mu daal di préparer pour takk gel bi nee na moom daal ak ni ko gel bi bëggee woon ba mu desutul takk rek nee na gel bi bàyyi ko nee na mu daal di laaj gel bi lan moo tax nga bàyyi ma nee na gel bi ne xamul moom it nee na xamul lu tax gel bi bàyyi ko nee na nag mbokku internet di mu gën a gëm ne gelu rab biñ koy waxal dëgg la nee na foofu ca réewu Afrique bi mu nekk yàlla dogal mu xamante fa ak benn sëriñu sénégalais nee na mu dem foofu sëriñu sénégalais bi seetal ko nee na bi ko kooku seetalee nee na kooku ni ko yow de dangaa am gelu rab bu soxor moo la yóbbee lii la dal nii moo tax gelu rab bi bëggul nga réaliser say rêve parce que xam na ne boo réaliser say rêve li nga bëgg di nga ko am te li nga bëgg yow mooy takk jabar fondé sa famille te gelu rab bi dafa fiir bëggul daal nit jege la looloo waral boo ubbee atelier sax soo commencé réaliser say rêve clients yi commencé bëri rek looloo tax ngay mer di mer ba client yëpp daal di bàyyi nee na mbokku internet yi après sëriñ boobu commencé di ko defal ay sangat muy sangatu di ko defal ay sangat nee na ba yàlla def sëriñ boobu ñibbi si Sénégal parce que nee na sëriñ boobu mu taseel ab sénégalais la taseel moom ci réewu Afrique nee na bi ko sëriñ bi sangatee ba pare mu xaw a tane nee na mu ubbiwaat fa atelier amaat fa beneen gel encore continuer waat di ñaw nee na au début sooy doog a ubbi xam nga client yi du bëri nee na foofu moom day seetlu bu client yi bëriwul day nekk ci jàmm du am benn problème client bu ñëw mu ñawal la nga dem mu jël li mu am ci xaalis mu téye commencé denc nee na au fur et à mesure client yi di gën a bëri rek mbokku internet di ba commencé di fa daje client yi di dàqe rek nee na encore mu commencé waat di mer nee na ci la mer nee na avant sax affaire yi di ko affecté waat mu ne xaaral mu profito takk ndaw si mu nekkalaat encore nee na kooku tamit fi mu koy bëgg a demander mariage rek nee na kooku tamit daal di koy bàyyi nee na mbokku internet di mu laajaat kooku lu tax nga bàyyi ma nee na kooku ne ko xamul raison yi moom daal lu fi jékki-jékki rek mel ni dañ ne ko bàyyil mu bàyyi mbokku internet di nag nee na mu continué waat client yi di bëri mu jékki-jékki di mer ba client yëpp bàyyi ko ba atelier bi amatul dara nee na mbokku internet yi mu obligé daal di jël atelier bi daal di koy jaay nee na bi mu jaayee atelier bi mu daal di ci dugal ci beneen projet nee na mbokku internet di xaalis bi daal di naax saay nee na bi xaalis bi naax saayee mu demaat ci beneen sëriñ nee na sëriñ bi xoolalaat ko nee na sëriñ boobu tamit ni ko yow de gelu rab bi nga àndal mu bëggul nga am dara parce que boo amee dara rek li nga bëgg danga koy am looloo tax gelu rab bi bëggul kenn jege la nee na mbokku internet dina kon xanaa ñetti sëriñ yu bokkul wax nañ ko même wax nee na mu jël xaalis boobu noonu la naax saayee nee na mu jékki-jékkiwaat daal di roñuwaat ca pays Afrique boobu mu nekk nee na mu ne na demaat beneen pays Afrique nee na mu demaat ca pays Afrique boobu nee na mu nekk fa jékki-jékki rek mel ni dañ na ko waat jógal te nee na pays Afrique bi mu tuxuwaat noonu nee na pays Afrique boobu commencé woon na fa tamit di fa réaliser bay waaj a ubbi waat atelier nee na mu jékki-jékki rek mel ni daa am lu ne ko jógal dem beneen dëkk nee na mu daal di roñ ay bagage am demaat beneen réewu Afrique nee na mbokku internet di muy roñ ba yëf yi jaaxalaat ko nee na mu demaat ci sëriñ nee na sëriñ bi ne ko roñ bi du dara sa gelu rab bi xam na ne réewu Afrique bii nga nekk mun nga fee am réaliser say rêve léegi nag dalay yëkkati yóbbuwaat la feneen nga commencé waat à zéro pour nga bañ a am dara xam nga boo commencé waatee à zéro doo am dara nee na nag mbokku internet di mu jaaxle nag mu xam ne vraiment ndekete liñ ko wax ne depuis ba nga nekkee xale dangaa am gelu rab bu soxor loolu moo ko topp mbokku internet di ba suñu jooni yàllay tey ma ne ko doy na waar moos nee na li ko jaaxal nag mooy gel bu mu am gel bee koy bàyyi wala moom sax su ko gel bi bàyyiwul moom mu dem ba ci biir du sawar ci yëf yi nee na waaye nag li ko gel yi di bàyyi mooy ëpp gel yi ñoo koy bàyyil seen bopp nee na bu leen laajee dañ naan ko defoo ñu dara mais daal on dirait que daa am lu ne ma naa la bàyyi moo tax ma bàyyi la
nee na nag bu ko yëfi sonal ko nee na après mu toog ak benn magam bu góor nee na mu expliqué ko magam bi mu ne ko man de dama amee gelu rab waaye nee na sénégalais ndeysaan dangay bokk ak moom nga wax ko sa jàngoro du la gëm nee na beneen bi aussi fii tant que daanu woo ay rab di daanu ay yës yi duñu gëm ne yow dangaa amee rab nee na magam ji nag gëmu ko ni mu ko tontoo ndax nee na magam ji dane ko loolu nu mu mën a nekkee nee na mu xam ne kon magam ji jëlul waxam ji au sérieux nee na moom it mu daal di noppi waaye mbokku internet di nee na affaire bi ba tey waxagu ko yaayam des fois da koy bëgg a wax yaayam mais nee na day mel ne daa am lu ko retenir pour mu wax ko yaayam ba tey beneen bi aussi nee na lu ko gën a naqari ndeysaan naqari wu ko sax parce que gëm na yàlla waaye des fois tamit day xaw a metti ci xol moroomu rakk-rakkaatam yépp am nañu jabar fonde seen famille moom day bëgg a takk jabar waaye gel bu mu nekkal ba desul lu dul takk rek gel bi da koy bàyyi te nee na li ko jaaxal mooy bu lay doog a doxaan dangay nangu danga koy bëgg te nee na moom sax ci boppam dafa am sensu gel bu ko gis da koy bëggal boppam waaye bu demee ba des lu dul mu demandé gel bi mariage rek nee na gel bi moo koy bàyyi nee na nag du ci gel bi ci moom la fa gelu rab bi moo ko daal di sonal mbokku internet yi nee na daal sonn na torop imagineel foo dem ba ubbi fa sa atelier tailleur di ñaw client yi wuy la parce que li ngay ñaw rafet na ba client yi commencé bëri rek nee na bu client yi commencé bëri nga mer te xam nga ne client boo ko yuuxoo mbaa nga gëddu ko ñàkk nga ko naan kii du ma ko fay sama xaalis ba pare mu may jaay reewande nee na il suffit que nag client yi bàyyi rek nee na mu delluwaat normal par benn client bi muy gis day sekk ak ñoom jàmm mais bu client yi commencé bëri rek mu commencé di mer mu ne léegi nag gëmu ko woon waaye gëm na ne réellement ndekete gelu rab am na te bu dee bu soxor la bu lay fiire la nee na day xaw a compliqué ba tax na tey dundam metti na nee na li gën a mettil dundam mbokku internet di mooy gelu rab bi bëggul kenn jege ko du mbokk du xarit du dara nee na fii muy waxe ak yéen dafa wéetaange boo xam ne am na commencement waaye amul fin ndax lan amul kenn ku mu sekkal jàmm kenn te nag nee na doomu aadama dafa soxla am nit koo xamante ne moom ngay sekkal jàmm di partager ak moom ay affaire ay bànneex ay nakar waaye nee na moom daal gelu rab bi dafa fexe ba sekkul ak kenn jàmm ndax képp ku mu toogal rek gelu rab bi dina fexe ba mu am ak yow problème képp koo xamante ne bu toog ak yow mun nga kaa jàppale ci solution gelu rab bi dina fexe ba mu joteeg yow nee na nag bu ko defee du am kenn ku muy partager ay problème am du am kenn ku muy waxal mbokku internet yi ba tax na nii wéetaange boo xam ne lay àndal moom daal nee na histoire am bi faaw ñu déglu ko attentivement ñu mun koo comprendre mbokku internet yi gel bu muy dem ba di la doxaan rek nga bàyyi ko moom nag li mu bàyyi gel bëriwul dina tàyyel ci affaire bi nee na gel yi ñoo koy bàyyi nee na nag mbokku internet yi mu sonn torop kàddu gi nag benn la sëriñ bu mu dem nga ne ko gelu rab bi mooy tasaare sa xaalis bëggul nga réaliser say rêve mi ngi commencé nga am atelier bu stable client yi di ñëw nga am sa xaalis takk sa jabar yor sa njaboot gelu rab bi nag bëggul loolu parce que bëggul kenn jege la au-delà yamu ca gelu rab ba tàggalikook ay mbokkam yépp nee na ñëpp la joteel maanaam daal dafa wéet ci àddina mbokku internet yi te nee na nag xam nga ne loolu baaxul ci nit soo wéetee ci àddina amoo koo partagel dara daf lay jural ay jafe-jafe nee na nag comme mi ngi doon suivre nettali mbokku internet yi tax mu daal di koy indi fii émission nettali bu fekkee yéen ñi seetaan mun ngeen koo booleeg sëriñ bu koy fajal gelu rabam bi gelu rab bi dem mu mën a dund ci jàmm ngeen dimbali ko te yàlla rek tax waxuma laa sax xaalis bi muy tasaare waaye léegi dafa dem ba di ko bougeloo réew ak réew ngeen réewu Afrique yu bari wër na leen fu mu dem ba ubbi atelier ba ne noonu la rek nee na day jékki-jékki ñu ne ko mel ni ñu ne ko jógal mu daal di jógaat tëj atelier boobu wala mu jaay ko nee na mu daal di demaat beneen réewu Afrique commencé waat à zéro ba commencé réaliser nee na ñu ne waat ko bougel mu bouger waat nee na nag xam nga dund boobu dafa metti amoo xarit amoo mbokk amoo àndandoo lépp gelu rab bi tàggale la ak ñoom mbokku internet di muy sàkku nag bu fekkee mun ngeen koo dimbali te yàlla rek tax ngeen dimbali ko te yàlla rek tax mbokku internet yi ndax nag sonn na ba fu sonn yem mbokku internet yi muy wax rek képp ku ko mën a booleeg sëriñ bu ko jàppale te yàlla rek tax nga boole ko sëriñ bu ko jàppale te yàlla rek tax fajal ko gelu rabam bi ndax nag vraiment sonn na sëñ bi sonn nga nag teg yàlla koo bëgg a takk rek mu bàyyi la te jigéen ñi nga xam ne ñu takk leen rek la ñu bëgg bëgg la au début boo waxee waxi takk ñu bàyyi la ak jigéen ñi ni ñu bëggee sëy
xaalis boo am mu tasaaroo atelier boobu bi jaay ko moom kay li nga wax ni moom rab rek la mën a doon. tailleur di wër client yow bu client yi bëree nga mer ba client yi daw bu nekkee par benn comme tailleur yu màgget yooyu di toog seen place nga xam ne ay defaraat rek la ñuy defar nga nekk ci jàmm sëñ bi nag wax nga dëgg yow daal rab bu soxor nga dajeel gelu rab nag am na. ni jigéen di amee faru rab bu koy fiire noonu la góor di amee gelu rab bu koy fiire te gelu rab buy fiire ak faru rab buy fiire ñoo yem dañ lay yàqal sa àddina ci lu bëree ndeysaan dafa am benn waay bu ma musoon a nettali benn histoire am nee na moom dafa amee woon pour confirmer rek waa ji li mu wax day dal nit ngeen jàppale ko ci sëriñ nee na moom dafa daan dem ñu naan ko yow dangaa amee gelu rab bu soxor kooku tamit góor la woon yow dangaa amee gelu rab bu soxor yow de pour nga yor jabar du yomb de nee na après mu forcé daal di takk jabar ndeysaan waaye neen dafa takk jabar rek yàggul dara rek liggéeyam bi mu amoon mu ñàkk ko ñu naan fa la yem nee na mu amee problème mu vision ba jaare fa gumba nee na mbokku internet di ñu naan jabar ji moo ay gaaf nee na moom moo taxaw ni leen sama jabar ayul gaaf man yàgg nañ maa wax dama am gelu rab su ma amee jabar daf may fiire dina ma jural ay difficulté yooyu nag dama dëgër bopp lañ ma ne woon naa ko faj ba pare ma doog a takk jabar faju ma ko moo ma jural lii mu ko jural mais ndeysaan dafa dëgër bopp continuer na ak jabar ji parce que jabar ji tamit daf koo bëgg ñoom ñaar tasuñu mi ngi continuer am problème mu vision ñàkk na liggéeyam ñu nekk ci situation yooyu di ci dund ba yàlla may leen njaboot ba ñu ngi seen sëy normal mais daal gelu rab bi yàqal na ko lu bëri nag mais nag sëy bi moom continuer na waaye li mu waroon a am la amul moo tax waa ji li mu dund man xam naa ko bu baax ndeysaan comprendre naa la aussi parce que mi ngi insister pour ñu comprendre ko day am de rab yàqal nañu bëree parce que xale jigéen ñi ni ñu bëggee sëy ak ni ñu bëggee parfois jëkkëru tailleur surtout ñaw modd yi xew léegi rafet yow ngay ñaw mën ñaw client yi wuyu la bu client yi bëree ngay xuloog ñoom ba ñu dem bu ñu demee nga nekk ci jàmm léegi nga nekk tailleuru koñ yooyu tailleuru ku paawu koñ yooyu nga xamante ne ñoom dañuy toog rek di xaar benn camisolu mère bu amul bouton nga ñëw fay leen ñu defal la bouton nga dem loolu daal moo lay bégal kon kay far gelu rab nga am bu soxora yàlla baax na yàlla dolli sutura te ndeysaan nee na ins bi denc soxna rek la bëgg vu que faru rab bi bëggul kenn jege ko jote naa ñëpp ba dafa wéet ci àddina mu am soxna soo xamante ne au moins des fois bu jaaxlee partager soxna si ay problème am moo gën mais nee na loolu sax mënu koo am mbokku internet di moroomu rakaatam yaa ngi am jabar ak ñi mu maaseel moom mu toog di xoole mu bëgg ngeen jàppale ko rek ku ko mën a booleeg sëriñ bu ko jàppale te yàlla rek tax fajal ko gelu rabam bi ngeen dimbali ko ci te yàlla rek tax yàlla baax na sëñ bi yàlla na yàlla dolli sutura ba boole la ak sëriñ bu aay bu mën a faj dëgg la nag day am yàq na àddina ñu bari gis ngeen exemple bi ma leen ci jox kii nga xamante ne ndeysaan dañ ko kaa yàgg a wax mu dëgër bopp takk waaye ba mu takkee gis ngeen li ko dal moo tax des fois nit takk jabar ji ñàkk liggéeyam wala dara ñu koy ji ndaw si fekk du ndaw si de gelu raba ko def wala des fois nit am jëkkër ji am ay jafe-jafe ñu koy jiiñaan ndaw si fekk ndaw si ci boppam moo am faru rab bu koy fiire wala ndaw si ci boppam di am ay jafe-jafe ñu naan jëkkër ji jigu ko fekk du jëkkër ji de jëkkër ji moo am gelu rab bu koy fiire moo tax àddina daal dafa bëri ay kii li ñuy ñaan yàlla rek mooy yàlla ñu yàlla musal ci ay gelu rab ak falu rab ndax nag di gelantoo koo xam ne doo ko gis doo ko gis moom rek moo lay gis lu ko neex mu def la ko loolu tamit dafa metti moom loolu moo wax dëgg fa yàlla dafa metti nag te malheureusement ça existe nag rab day nopp jigéen day nopp góor rab bu jigéen day nopp góor rab bu góor day nopp jigéen waaw léegi nag bu ko defee nag boo amee faru rab moom am nga problème ndax yow doo ko gis te moom lu ko neex lay def yàlla baax na sëñ bi yàlla na yàlla saafara boo ko enteno di képp ku ci am solution rek ngeen jàppale ko ci parce que nee na yàgg naa déglu émission nettali ba tax na mu indi fi problème am pour ngeen jàppale ko ci sëriñ bu ko fajal gelu rabam bi yàlla baax na et j'espère bien que enteno di dinañ la booleeg sëriñ boo xamante ne dina la ko mën a fajal sinon nga contacter suñu internet boobu sëriñ bi mu fi joxe woon sëriñ boobu noonu ki nga xamante ne moo di maire bi dëkk fële ca Bignona nga dem foofu tamit parce que suñu internet boobu tamit nee na maire boobu wax dëgg yàlla bi mu ko fajee mi ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah essayel contacter maire Bignona boobu ba xam boo demee yàlla baax na parce que nag am na ñu yàlla may ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax tey nag di nuyu rek waa
niveau waa VIP ku ci mel ni Pape Ndiaye maa ngi koy nuyu VIP Serigne Fallou Ndiaye Ali Diallo Baba Nia Aïssata Ly Cissé TV Igo Ngone Ndour li xew Sénégal Bel Mama Amidou Gaye Abidou Kouré Ndeye Marème Gaye Fatima Aydara Bébé Makhtar Fall Madame Nia Boy Poulo Sow Rose Gomis Fatou Mata Ndiaye Fatou Ndiaye Mamadou Ndiaye Aminata Ba Abdoulaye Camara Ibra Sow Awa Danso Souleymane Thiam Fatou Diouf Ali Bigué Ndiaye Abdou Cissé Midza Africa Maricol Abdoulaye Sakho ak El Hadj Thiam Atlanta ay ca di leen jaajëfal yéen internet yu bàyyi seen commentaire ci émission nettali góor ak jigéen mag ak ndaw di leen jaajëfal bu baax a baax la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba inchallah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Masata bébé nettali bébé Matar Fall ak bébé Mohamed Aydara ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café